démb ba ma dégloo doyen Doudou Wade mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko man fi ma toog damaa tiit ndax Doudou Wade amul lu mu waxul Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko dafa attaqué gendarmerie dafa attaqué police am na ñu jóge woon Ziguinchor ñëw pour taal Ndakaaru Ousmane Sonko dafa bëggoon déstabiliser réew mi Macky Sall amatul woon sécurité léegi loolu yépp doyu ko mu traité Ousmane Sonko comme le plus grand bandit le plus grand délinquant bi nga xam ne dañ ko waroon génnee kaso pour jox ko réew mi lii la doyen Doudou Wade wax jëmale ko ci président Ousmane Sonko man nag doyen ku nekk war naa wax ci réew mi ba mu des parti démocratique sénégalais ku nekk war naa yëkkati kàddoom ci réew mi ba mu des parti démocratique sénégalais yéen li ngeen def ci réew mi ci njombe nëgën yi waroon na leen fekk yéen ñëpp ngeen di pourrir ci kaso bi sans exception Sénégal bu ñuy wax détournement à coup de milliards yéen parti démocratique sénégalais yéen ko andi ci réew mi ña seqoon Ablaye Wade ñëpp sàcc alalu réew mi rek la ñu nekkew di ko tëbb di ko jox xale yu jigéen ñi di leen jëlee ay appartement lépp xam nañ ko bu ñu demee bay wax népotisme jël sa doom jël tous les pouvoirs teg ko ci loxo muy galayaa bi di def lu ko neex di fal di folli ci yéen lañ ko xamee parti démocratique sénégalais Senghor am na sénégalais yu bari yoo xam ne xamuñu ay doomam Abdou Diouf am na sénégalais yu bari yoo xam ne xamuñu ay doom kon yéen ku nekk waroon naa wax bu mu des yéen ba ci sunu pétrole bii ñuy wax Frank Timis premier contrat bi yéen a ko signé parti démocratique sénégalais yéen a signé Frank Timis contrat d'exploration bi nga xam ne moo koy permettre pour Frank Timis mun a explorer pétrole bi ngeen def ko nag sur la base de faux kon ku ne war naa wax ci réew mi ba mu des parti démocratique sénégalais doyen noppil tais-toi waroo wax beneen bi ci topp Bécaye Mbaye yow it dégg naa la nga ne yow mënoo comprendre nan la nit ñu mënee yéene nit kaso Bécaye yow sa tontu yomb na Bécaye yàlla mi nga xam ne moo sàq ruux yi yàlla mi nga xam ne nee nañu yërmandeem amul àpp yàlla bu demee ba mën a defar safara ñu naan ko jahannama mu mën a jël doomu aadama bi nga xam ne moom moo ko sàq moom yàlla mun koo dugal ci biir safara Bécaye demal nga gëstu ba comprendre loolu bis boo comprendre loolu di nga comprendre la ca des beneen bi ci topp dégg naa Badara Gadiaga utiliser métaphore pour que sénégalais yi nga xam ne jànguñu sax mën a comprendre lan la bëgg a wax Badara nee na li xew ci loi bi Amadou Ba proposé loi interprétative bi nee na dafa mel ni ngay jouer match de football nga dugal but arbitre bi dem xooli VAR ñëw ne la but bi nga dugal valableul boo pare yow nga continuer di jubiler nee na waa Pastef loolu lañ nekk di def Badara gis nga Pastef loo andi rek fekk fi lu ko raw moo tax il faut que nga yaru moo tax il faut que nga nite ndax loo andi rek boo andee réewande fekk ñu la gën a réew foofu Pastef boo andee vulgarité fekk ñu la gën a vulgaire topp lépp loo andi rek di nga ko fi fekk
boo andee xam-xam fekk ñu la ëpp xam-xam seen jàkkaarloo boobu yépp boo leen boole woon seen xam-xam Pastef am nañu ñoo xam ne ñoom rek boo leen tegee ci balance bi kenn waxatulee kon lépp loo andi rek am na Pastef comme nag tey métaphore nga andi pour que Sénégal yépp mën a comprendre kon ci métaphore laa lay tontu pour que man it Sénégal yépp mën a comprendre li nga wax ci match de football bi demeewul noonu déedéet xam nga nu mu mel Badara dangaa mëne 2-0 premier but bi moom mooy élection présidentielle nga boole opposition bi yépp dóor leen ba toog seen kaw muy 1-0 match bi continuer élection législative ñëw nga boole waat opposition bi ba ñu dajaloo nga duma leen ba toog seen kaw muy 2-0 match bi continuer nga dugal loi interprétative bi conseil constitutionnel rejeté ko ñu ne troisième but bi dugg na conseil constitutionnel ne ñu déedéet but boobu duñ ko valider match bi jeex ngay jubilé Badara ne la lan moo tax ngay jubilé nga ne parce que Badara man maa gagné 2-0 ndonte refusé nañu troisième but bi maanaam troisième but bi ndonte arbitre accepté wu ko waaye man maa gagné 2-0 Badara yow lii mooy sa problème match bi ñoo ko gagné ndax ñun suñu yéene ci loi interprétative bi déjà moo nekkoon ñu àtte les crimes de sang et de torture te loolu conseil constitutionnel nangul nañu ko kon jarul ñuy dugg ci ay débats yu stérile ay débats yoo xam ne amuñu bopp amuñu genn mag nag bu jaaxaanee ne day saw wallahi baleen ko bala kenn di tooy boppam lay njëkk a tooyal comme nag yow dangaa jaaxaan di saw nañu xool ku njëkk a tooy maanaam sa bopp rek ngay nax yow ak ñoo ñu toog foofu ci plateau bi léegi nag man dafa am loo xam ne wax dëgg yàlla dama koy ñaan sunu état bi jëmale ko ci son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre chef du gouvernement Ousmane Sonko ne tey opposition bi dafa am benn stratégie bu bees boo xam ne moom lañ jël maanaam léegi dañuy fay ay nit pour ñu saaga waaye léegi dañuy wax nit ñooñu nañu dem à l'extérieur pour que ñu bañ leen mën a teg loxo léegi stratégie boobu lañ jël maanaam ñoom Nabou Daas ak ñoom Bah Diakhaté consort ak ñeneen ñuy ñëw léegi dañ leen naan tukki leen daw leen ngeen fi ngeen nekk fa di saaga daañ leen jox ngeen lekk daañ leen jox ngeen naan lu ngeen soxla daañ leen ko jox parce que ñun suñuy leader ba ñu dawee dem ñun les patriotes ñun les militants ñu doon cotiser leen jàppale kon ñoom it am na ku leen di jox xaalis fa ñu ne léegi stratégie boobu lañu jël waaye léegi nag li may ñaan état du Sénégal mooy état du Sénégal ngeen fexe gisee seen i naataango chef d'état yu nekk ci yeneen dëkk yépp ngeen proposer ay convention yoo xam ne bépp citoyen wu réew bu daw dem ci beneen réew di tenir ay propos déstabilisants wala di tenir ay propos di diffamer ñu mën leen rapatrier dans un délai de 15 jours dans un délai de 2 semaines parce que tubaab bi waruñu ñu gën a muus tubaab bi ñoom dañuy signer ay convention yoo xam ne ñoom seen intérêt la ay convention yoo xam ne ñoom seen intérêt moo ci ne ñëpp di ko ratifier ñu nit ñu leen proposer ay convention yoo xam ne képp ku fi génne dem beneen réew di déstabiliser l'État ñu mën la rapatrier dans les 15 jours nañu am fulla boobu man loolu laay ñaan état du Sénégal nañ leen ko imposer ñu signer convention yi comme ni ñuy imposer ñuy signer ay convention ay COP 21 COP 22 sur le climat parce que ñoom la arrangé ñu nit dañ leen imposer ñu signer convention yooyu parce que dëkk bi nag il faut que mu tegu ci yoon